billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari waajur waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem moo njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yëpp nag di nuyu xalif généraux yëpp di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour waaye ñu koy teg it ci loxo mbokk mu baax ma ca Tuubaa di Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké ñu leen di ziar lool wér a wér a wér a wér a wér di sàkku ci ñoom ñaan nag saa su ne te di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér mu ñoog mbooloo mi xalif généraux yi nekk ci biir Sénégal ak yi nekk ci biir bitim réew di nuyu kilifa diine yëpp nag yi yegg si biir Sénégal bàyyi wuñu kenn bàyyi wuñu waa jàngu bi ñëpp ñu ngi leen di ziar lu wér a wér a wér a wér waaye it ñu ngi ziar kilifa aada yi di leen nuyu fépp fu ñu nekk rek waaye di ziar mbokku téléspectateur u Malikia TV ñu safoo seen télévision leeru Maodo rawatina nag seen émission jamono yi tey ñu koy amal ay bis bu nekk nag ma ci ànd ak sama naataangoo yi yaa Seyda Aïda Dem Mbaye ak Chérif Cissé macha allah di suñu càmmeñ di nu jëmmal di rafetal jataay bi waaye di ko taaral di indi lu am solo loo xamante ni macha allah ñun dañ ciy njëriñoo yéen it ngeen di ci njëriñoo balaa rek ñuy dugg ci sunu thème du jour li ñuy teg ci taabal ji comme ni ko Chérif di waxee damay daal di rek gees daal di nuy borom bleu bi tey moom bleu bi ak argenté laa fi gis man de couleur bu osé la nuyu naa la yaa Seyda ahlan wa sahlan wa marhaban bikum wa marhab bikum masha Allah taala marhabam barakallahu fiiki biikum marhaban biikum aywa ndax ñun ñëpp la masha Allah taala ok a'uuzu billahi samii'il aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi hadaana li haaza wa maa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana Allah wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliina sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wàcc seen wàccuwaay di leen jox nag suñu loxoy xol macha allahu taala di nuyu suñu xalifa général bu baax boobu nekk Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour feggoog mbokkam ma nekk Touba ñu di ko wàccuwaayam di Serigne Mountakha Bassirou macha allahu taala di nuyu nag sëñ Bass Abdou Khadr ak soxna Asisi maam Seydi Jamil macha allah soxna Njéemi di nuyu Chérif mi macha allah ti marron beige bi tabarkal la soxna Njéeme nuyoo baa ngoog dafa benn day campagnal Macky Sall de yi daal dugg na bu baax a baax ci local yi Chérif APR maa ngi lay ziar mbokkum APR ziar naa la beige marron de si ca ngaari jar meew tëbbal galas def si bani yaa Seyda doo ci def leneen moom am na lu mu ciy boole muscade mooy muscade ak yooyu ak fleur d'orange maa ci def fleur d'orange yaa Seyda day fàtte ay muscade ak yooyu waaye yaa koy fàttali rek macha allah bismillah si pare rek yàlla na séddoo ko àggal si alhamdulilah rabbil alamin amin amin yaa rabbi waaw comme ni ngay wax rek day wax ceeb ak jën ak ceebu jën bokkul ceeb ak jën rek la ak ceebu jën dafa am yeneen lu muy àndal gannaaw ceeb bi ak jën bi waaw soow nag boo ko yemalee comme xale yi ñoom ñu def rek jël soow suukar ko joxe ko wóorul déedéet gis nga yàlla suñu borom sax dafa am ay julli farata mais daf ñuy wax ñu si boole ay naafila ay naafila waaw nag fleur d'orange yeeg yooyu sucre vanille muscade ay naafila la si soow bi waaw boo ko si boolee da koy neexal daf koy neexal dëgëral ko validé ko am gu waaw te du ko yàq mën nañoo naan njar bala ñuy añ wala njar max mën nañ ko naan bala ñuy añ wala après añ lañ koy naan naari de buñ daan def xarira lu tàng la ñuy dugal pour mu ubbi biir bi waaw bon bu nu paree ba pare maanaam attaaya bu ñu lekk yàpp ba pare jël njar bu oyof waaw kon suñu paree naan njar balaa ñuy xam nga njar ak attaaya ñoo yem suñu benn sëriñ bu baax dafa doon wax nee na attaaya tuuti suukar tuuti warga tuuti naana na digg doomu ndax diine lislaam dafa bëgg digg doomu daal lu yem si digg bi bëggul lu ëpp bëggul lu néew fii daal buñ fi génnee naan njar la ñuy def doog a añ comme añ ak seegul yow moom bu jiitu rek baax na yow mën nga naafi la sax tàmbali soog a def julli farat macha allah ñam bi daal buñ ko tegee moom seeta doom bu jiitu bu tegu sa kanam daal ngay gis waaw baax na soxna Njéeme ñu ngi lay may comme nga ubbi bunt bi maanaam teg loo teg si taabal bi waaw ñu barkeelu si jërëjëf dama leen di bàyyee rek ak
seen troisième ki leen di simmi mi ngi toog di leen di seetaan bu ko yemi simmi leen ndax yéen commencé ngeen débat bi bu yàgg ci diggante njar ak ataaya avant ngay naan nag avant ngay lekk ak mooy loolu yow mii di leen seetaan te ki sant Cissé ki sant Mbaye simmi leen maa la jox feu vert xanaa Mamadou Mbuub boo ñuy simmi yan Mbuub waaw waaw Oustaz Mbuub Mbuub ñëwal am nga fi waaw. ndoket ak jàllaabi amul benn man suy ñëw ma koy jox moom amul benn problème macha allah c'est toujours comme ça il faut ñu détendre il faut ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci climat bu neex vraiment ndax fii moom mooy leeru Maodo nii rek lañ koy doxalee macha allah dellu rek di leen ziar waaw lu wér a wér tax amuñu seen fay yéen ñi safoo suñ télévision bi waaye it di fàttali rek yéen ñi annonceurs yi nga xamante ni da ngeen taamu seen télé bi dañu bëgg rek nga ñëween bokk ci émission yi macha allah lépp loo leen yor ci ay produits wala ngeen bëgg a fësal seen taxawaayu entreprise da ngeen di ñëw ànd ak ñun si seen émission jamonoy tey ma daal di leen jox rek numéro yi boo leen bëggee am rek lu leen leer ci loolu woote leen ci numéro Malika bi di 33 832 64 40 66 44 wala 77 608 65 81 waaw numéro yaa ngook dinañ ko bind sax ci bas écran bi bu ko defee rek ngeen contacter leen ñëw bokk ci seen émission séddu ci leer gi ndax leeru Maodo la ñu wax bu nee saa rek nag dañuy daal di ñëw rek fas yéene ànd ak yéen si thème bi tey nag wax dëgg yàlla li ñu fas yéene waxtaane luy yokk nit ki la luy defar nit la vraiment parce que buñ ne nit baax na te amu ko tamit baax ga dafay des buñ ne il est parfait wala elle est parfaite te amu ko tamit dafay daal de des dafa am loo xamante ni dafa bokk ci suñu dund te dañu war a ànd ak moom dund ak moom bu ko defee suñu toogaay ci biir kër yi ci biir société bi mën a rafet mën a yemb mën a doon loo xam ne lu mucc ayib la loo xamante ni ku ñu gis rek ne gongo voilà loolu dafay daal di am solo li ñu fas yéene waxtaane rek mooy savoir vivre nag mooy naka ngay sa nekkin ak doomu aadama yi comportement bi nga war a am envers eux mën nañ ko jàppee noonu ak nga am xel voilà am xel voilà parce que à chaque fois am na ñoo xam ne dañuy wax ne xel bu doon jaay yenn saa yi dafay lamb parce que am ñoo xam ne amuñu xel ñàkk xel boobu dañ koy jël rek daal di koy dendaleek ñàkk savoir vivre voilà bari na nuñ ko mën a dàkkantale waaye bari na ay synonyme comme niñ koy waxee waaye loolu yépp ci nit ku defaru ki lay ñëw rek atterrir ku baax ki ku yiw ki ki nga xamante ni ku laabiir la ku mën a nekk ak nit ñi la lu bari dañ naan nit ki mën naa dëkk ak jaan ci pax soo amul savoir vivre doo ko mën dëkk ak jaan ci pax dëgg la ah dëgg la dëkk ak jaan ci pax boo amul savoir vivre doo ko mën donc loolu yëpp ci biir loolu lay daal dee dugg kon boog damay daal di jox Chérif mu ibbi baal bi ibbi géew bi déedéet baal bi jéggalu naa Chérif du ibbi baal mu ibbi géew bi jàngi lay ibbi waxtaan wi ah Chérif waaw nga ibbi waxtaan wi soxna Ndiémé ci savoir vivre maa ngi jéggalu na waruma la wax baal waaw loolu de am solo ah loolu amul benn solo yéen maa ngi leen di jéggalu dégg waaw xam nga Chérif loolu moom soxna Ndiémé waaw savoir vivre moom dañ koy delloo si yàlla suñu borom saa kay parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne sallallahu alayhi wa jikko yu sallam rafet yàllaa ko def koddaay dëgg la pour muure ko doomu aadama koddaay googu boo ko woddoo moo lay indi si yiw waaw moo lay indi itam si nit ñi naw la waaw nga xam itam noo mën a jëflante ak sa bopp jëflante ak sa borom jëflante ak doomu aadama yi dëgg la mais am na li nga wax sànq noonu ni da ngay gis koo xam ni xamul boppam da ngay gis ñetti nit ñoo xaw a doy waar waaw ñan ak ñan ku gàtt xel ku ëpp luñ ko doyee ak ku xamul boppam dëgg la dëgg la te ku da ngay gàtt gis xel ku ëpp luñ ko doyee aha ak ku xamul boppam ku gàtt xel moom nu mu doyee waaw noonu waaw ku gàtt xel
kooku nga xam ni moom lu Sénégal boo xoolee lu tax léegi dëkk bi métti ku nekk da ngay def la arrangé waaw te doo seet lu déranger sa morom dëgg la nga xool foo xam ne ñaari oto mën nañ fa gaare nga ñëw gaare ci digg bi nga xam ni benn oto rek ka fay mujj gaare te am na noo xam ne boo defaroon sa oto ñaari oto daan fa mën a gaare gàtt xel la kooku su gàtt xel la nga xool yoon bi ñëpp du jaar nga fatt ko ba nga xam ni doo bàyyi sax 50 centimètres yoo xam ni nit ki dana am yoon bu jaare gàtt xel waaw loolu itam dafa nekk su gàtt xel beneen bi ëpp luñ ko doyee ëpp luñ ko doyee maanaam nga xam ni fii lii mooy lu ñuy wax ni ku nekk boo xamoon sa place waaw doo toog sa place morom ba ni lay wax jógal ban na naan jógal dëgg la jógal wallaay moo naam dañuy ëpp lu doyee ëpp lu na doon doyee ku gàtt xel ku ëpp lu ko doyee ak ku xamul boppam ak ki xamul boppam nag moom ku xamul boppam da nga koy gis mu bu ñëwee lu sëñ Mbaye si doon wax ni balaa ngaa wax na nga war a wax na nga xam wax te ñu wax loola ci waxaat ko sëñ Babacar Sy Mansour moo wax loolu wala sëñ Mbaye si Abdou sëñ Babacar bu Abdou waaw sëñ Babacar Sy Abdou dama déggoon su waxtaanam waaw kay mu ne balaa ngaa wax day fekk nga xam la ngay wax nga war a wax waaw te ñu wax loola macha allah loolu yëpp mën nga ñëw maanaam ñett bokkaam waaw loo boole sa bopp luñ la boole ak loo bokkul dëgg la mais nag loolu boo ko xamlee mën nga nekk nit ko xam ne du am savoir vivre boo aussi mën nga réew mën nga rëy mën nga réer waaw ñaari raa yooyu yëpp rëy ak réer loolu yëpp ba dafay bokk su jikko yoo xam ne loo yor mën naa wadd loo yor mën naa wadd ndax sëñ Abdou Lahad Mbàkke yàlla na yàlla yokk leeram amiin yaa rabbi dafa doon wax nee na lépp loo wute ak yar ak teggin neen daf lay yomb waaw mu ñëwaat ni lépp loo yor nga yor kook yar ak teggin nee na doo ko ñàkk dëgg la mu ñëwaat ni lépp looy wut di ko am te boo amee doo ko ñàkk bu yàggee di nga barile waaw waaw te barile moo gën néewle waaw bu fekkee lu baax la waaw kay waaw nga xam ni savoir vivre waaw tubaab yi dañ ko sàcc ci ñin maanaam teggin bu ñuy wax rek ni am na lu ñuy wax ni la manière de demander vaut mieux ce que l'on demande la manière de faire vaut mieux ce que l'on fait la manière de donner vaut mieux ce que l'on donne dëgg la naka la ko géwél yi waxe l'action de donner vaut mieux ce que waaw maanaam may neex na neex na waaye may na neex may na ko gën a neex may na ko gën a neex waaw moo gën neex donc nga xam ni savoir vivre may neexul may na neex waaw kay loolu la géwél yi wax may neexul mayin moo neex ni nga koy joxe moo neex moo neex mais may bi neexul ak nu ngay laaje ak la koy laaj gis nga dafa am sax gàntu waaw gàntu da ngay am gàntu teggin waaw nooy gàntoo sax waaw su savoir vivre la bokk dëgg la nga dalal xelu nit ki sax nga dalal xel nit ki waaw boo koy gàntu ko ci yax ak i teggin waaw bu ko defee dina ko mën a digérer ak lu mu yenu soxla ba dana ko mën a digérer waaw dafa am fu ma doon xëy liggéey fu ma doon mas liggéey yàlla defoon ma fa ma am fa ay ndomb tànk dama ñëw dina wax ni nit ñi dañu wax ni passer par là waaw man leen di leen si boole s'il vous plaît ndax boo leen waxee jaaral fii waaw day mel na ordre wax bu neex mais boo ko mel ne boo si boolee s'il vous plaît day mujj nekk invitation dafay neex day nekk invitation te benn bés nag ndeysaan bu mu fa jógee mu ñëw gis nag ñuy jàppanteeg ak clients yi waaw keneen ku ma ni fii de yaa fi yilifoon mun wax lii ñu jàppanteeg client ban jàngat nga si am ma ni ko jàngat bu mu si am mooy boo amee gan ku ñëw si yow waaw da nga koy wan ni ko da nga ko fi nekkal waaw xelam dal dëgg la mais boo ko wanee ni yaa fi ne waaw man maa fi nekk waaw day metti day metti loolu dafa am solo léeg-léeg sax nga wax ko koo xam ni wax dëgg yàlla fa gémmiñam àgg wala fa loxoom àgg sa bos àggu fa voilà mën na laa yàqal voilà te nga xam ni pour ubbi bunt rek ni koo xam ne da nga njëkk jëflanteeg moom waaw lu tubaab di wax ni on n'a jamais une seconde chance de faire une première bonne impression dëgg la maanaam
olof yi boo ko doon traduire sa olof day wax ngan gu naqadi gunge gu sore defar ko. dëgg la yàlla sax dafa dëgg la olof bu am solo la. yàlla dafa fonk sax njëlbeenu jëflante. waaw mu teg la tiis. ak am solo balaa tiis bi du la naqadi nga dellu su moom yàlla suñu borom ni ko yàlla suñu borom lii yaa ma ko mayoon. yaa ko nanguwaat bu ko defee nag suñu borom daf lay am ay tiyaaba yu mu lay defal. su teel a nangu tiis googu. mais boo ñëwee rek am tiis bu la ki nga fàtte ni yow li nga am. yàlla la ko joxoon. nga jooy saalit wax naka si noonu fu ma jëm torox naa nangam ak nangam. nga xam ni xeetu savoir vivre yooyu yëpp dafa bokk suñu diggante ak suñu borom. suñu diggante ak suñu morom. suñu diggante ak suñu bopp. savoir vivre nag aussi dafa yaatu na goo xam ne mën nañ fi toog tàkkusaan ba timis ba gee te duñ ko matal. du dem foo xam ne sax pour ma tëj njëlbeen wax bi dem foo xam ne nit ñi seen danoo néew doole ngay dem du fa sol ay brodé du fa sol ay velours te foofu xëy na ka gën a am doole ay vax la am loolu dafa dul teggin sax parce que mas naa dem benn tukki boo xam ne dama ñëw yaakaar ni foofu nit ñi dañu sol ay cravate ma jël ay juróom-ñaari cravate denc sama poche benn ma takk mais ba ma wàccee seen directeur général bi ak secrétaire général bi ku nekk sol simis te sol ñu cravate damaa tekki sama cravate dugal ko sama poche ndax bokkul sax su teggin nga nekk ak sa kilifa yëkkati sa daraja foo xam ni sa kilifa tollal foofu darajaam yooyu yëpp xeetu savoir vivre la na ngay dëkk ak nit ñi ak entreprise bi bu demee ba si biir daan xam ni savoir vivre lu nit ñi war a jàng la waaw dañ koy jàng parce que foofu laa bëggoon a ñëw sax lu nit ñi war a jàng la parce que compétence la ñett la te xale yi xamuñu ko bu jiitu mooy la nga jàng waaw sëñ Tuubaa dafa ni boo jàngee jeexalee téere diine te amoo teggin yow ak mbaam bu nu sëf ay téere yàlla ñam diis ay téere nga si xam mais doo si xam njëriñ bi ñaareel bi mooy nga am su loo xam mën ko ak sa loxo maanaam lu technicien yi daf mën a régler kooku mooy savoir faire savoir être nag moom la ñuy waxtaane nii ak savoir vivre maanaam foo xam ne yow nag ngay mën a jëflante ak ña la wër ak ña nga bokkal liggéey ak ñi nga xam ne da nga dugalanteeg si ñoom si liggéey nag ngay def te loolu teggin dafa yombalal lu bare Cheikh bi wax na ko léegi junj na ko dañ koy jàngale voilà parce que tamit nekkul loo xamante ni ñu ne dañ koy judduwaale dañ koy jàngale buñ ko bëggoon jàngale wasaare ko tas ko ci xale yi parce que nekk na loo xamante ni dafa tumuranke léegi ci jamono ji ci sunu société bi. xam nga soxna Njéeme macha allahu taala yàlla borom xel yi lay waxal ulul albaab. léegi borom xel yi. waaw ndaxte yow mi nga xamante ne yaay responsable. nekk ci sa biir kër. yor sa njaboot. yow yaa war a ku njëkk a def waaw di ko dund. say doom mën koo xool roy la ci. dëgg la ndax su fekkente ne léeg-léeg benn xale. def lu mo doo xamante ne yow doo ko xam. waaw nga daal di ne kii de kenn yaru ko. kon nga xamante ne yar bi fan la. ca boroom kër gi nga xamante ne moom moo yilif këram. moo tax saa su nekk dama naan ñi nga xamante ne ay responsable lañ. nekk ci seen biir kër. yor njaboot gi. moo xam ñu yor jigéen ñi ci biir kër gi. wala tout tànk niñ leen di dimbali. ci yenn yi xale boo ko fekkee xoolal na muy lekkee. xoolal na muy tooge. xoolal na muy waxe jàngal ko bu génnee ci biti nan lay comporté woo ak ñi nga xamante ne ñoo ko féete mag. dëgg la lu lépp dafa jaadu nga di ko jàngal sa njaboot su ko defente ne yow mi nga xamante ne yaay mag fu sa njaboot nekk dañu naan eskay ndax léeg-léeg nga am doom mu dem fenn ñu ne ay sa doom ji ak a yaru ay ndeysaan kii de macha allahu taala li nga def ci moom man naw naa la ci bu sa njaboot demee fenn def fa naka sa dul noonu wala mu def fa noo xamante ne noonu la yow lañ koy nawe yow kilifa gi waaw loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax yow njaboot yi ci yu mel noonu ndax suñu borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran mu ne inna akramakum inda allahi atqaakum mu ne ñi ma gën a bëgg ñi nga xamante ne ay samay jaam lañ te ma yebaleen loon ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante maa yebal yonent bi ci ñoom
ñu topp ko roy ko ñooñu day ñi ma gënal ci ñoom mooy ñi rafet jikko wallaahi mooy ñi nga xamante ne dañoo defar seeni jikko roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga soxna Njéemé Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan dox daawul gees yonent bi daawul tëfli ci mbedd yonent bi daawul bett nit dugg ci néeg comme néeg bi nii rek nga jékki-jékki daal di dugg wala nga fii rido bi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni gis nga nit ki nga xamante ne dafay lekk ndeysaan maa ngi nuyu sama waa kër bàjjan soxna Ayda Dem di sama turandoo si bu al Maktoum Cheikh Tidiane si al Maktoum maa ngi leen di nuyu bu baax au passage di ko ñaanal yàlla mu xippee aljana ci daraje alquran sama bàjjan bu baax boobu xam nga lu mu daan wax gis nga boo ñëwee këram mu lay jox lekk waaw teg la ci table bi ngay lekk doo waxtaan danaan la kuy lekk du wax lekk garab la yonent bi ko njëkk a wax dëgg la xam nga fekk nit kuy lekk rek nga bëgg a teg waxtaan waaw wala nga fekk nga toog ci boolu ndax bi rek waaw fellu waxtaan lu ne nga di waa fellu waxtaan di lekk di wax loolu mooy yaa ngi jàngal sa doom yi boo leen toogee da ngeen war a lekk macha allahu taala naan ñun te dañuy lekk di waxtaan rek te lekk garab la ba pare booy lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngay tëj sa gémmiñ ndax li ngay sàq mi boo ko génnee ci biti ku ko xool dootu ko sopp lekkaat dootu ko sopp sax waaw dootu ko sopp moo tax nit dafa war a am xelu boo xamante ne macha allahu taala buy lekk na tëj gémmiñam am ñoo xam ne da koo wax fu ne nga ubbi fa sa gémmiñ ko fa wallaahi macha allah tegginuwul sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekk dañ koy encore bu fekkente ne nit dafay jàng maanaam ku toog di jàng concentré wu waroo ñëw di wax ak moom da ngay taxaw boobu bu fekkente ne li ngay wax yàkkamti na nga xaar ba mu daaneel nga wax ak moom dëgg la sallallahu alayhi wa sallam nit bi loolu moom da koo jàngale kon képp koo xamante ne yow amuloo ko rek xëy na da nga koo royewul ci moom wala demoo gëstu xaddis yi nga xamante ne bind na ko ngir nga mën koo liir mën cee jànge ndax àdduna kat xam nga lan mooy jikko waaw jàng ak roy dëgg la xool lii baax na gis naa ko koy def ma roy ci waaw man maay responsable naa jàngal sama njaboot ngir bu ëllëgee bu ñu màggee duñu ma mere ndax gis nga nag léeg-léeg man dafa am sama benn xarit moom sa wax ni ma man de sama papa daf ma tudde tur bu ma neexul damaa dem defaraat samay këyit tuddewaat sama bopp loolu moom garaaw kon nga xam ne loolu doy na waar loolu doy na waar mu ne maa ngi jànge ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni mag buñ ko yarul ku yarul sa njaboot ba mu dem ba jëm mag yow mi nga xamante ne kat xam nga éducation biñ la jox neexu la yaral sa bopp toogal sa ruq mën a kan nga yaraat sa bopp waaye booy lekk yaa ngay wax ñaar ñuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na tam ñaar ñoo xam dañuy waxtaan fekk ñuy waxtaan nga war a taxaw ba ñu pare wala ba ñu daaneel rek nga ñëw yaa ngay wax dagg leen léeg-léeg nga gis ndeysaan ku wax ba yàgg bu ne fu ma toll woon sax waaye kii dagg na ma dafa am yoo xamante ne nit ki moo ko mën a defal boppam da ciy yar boppam ba pare yar ci njaboot gi macha allahu taala soxna Njéemé savoir vivre jullit bu ne da ko war a am ci boppam di ko jàngal njabootam di ko jàngal njabootam di ko jàngale xam nga ni ndeysaan Sénégal doy na waar koo waxal mu ne mbedd buur la koo waxal mu ne ginaaru kenn nenu ma boo koo waxal mu ne est-ce que yaa ma chef koo waxal mu ne est-ce que yaa may jox lekk ak naan juróoma jëndoo ma koo waxal mu ne ndax ci sa poche la jóge ndeysaan te léeg-léeg sax nit di la yedd ni la doo def nangam ak nangam ndeysaan xam nga léeg-léeg ñun xam nga surtout ñun jigéen ñi léeg-léeg loolu daf ñuy dal dañuy dem gis xale boo xamante ne day bëgg a def naka sa dul noonu nga ne ko ay te ngaa bañ a def lii mu ne waaye yow wala boo defee lii de ñëla dinañ la dégg moo tax gis nga valeur yi suñu maam yi am waaw dafa jër ñu delloo si ko waat di ko jàngal njaboot gi di ko jàngale ci école yi di ko jàngale ci penc yi ba ci jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi former seeni association di def seeni mbootaay ak lu nekk ñu di ko def dañoo war nag di jàngalewaat yar ak yaru macha allah taala yar ak yaru waaye it savoir vivre xam ni ngay dunde xam sa nekkin ci biir société bi ci sa biiri njaboot parce que tamit yaa Seyda nit a ngi yar njabootam si safaan wa te du ko sax yëg du ko xam du ko yëg
xam nga li tax sànq junj nga ko fi nga toog ak sa njaboot ngeen di lekk nga jekki-jekki rek fellu waxtaan ci biir ndab li xale yi dañuy foog ni que saa yu nu toogee ci ndab li rek dañu war a waxtaan te ci kaw loolu mën nga dem ba am gan nga toog yow la nga doon dëbbe maanaam toog rek ci ndab li commencé waxtaan sa doom dëbbe ko jekki-jekki rek waa papa nanga papa yaa ngi fàtte yéy di lekk wax bu doy waar di wax bu doy waar te ak naan yarul bàyyi ba gan ñëw ngay doog a wax sa doom yarul lekkeel nii defeel nii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Njéeme dafa amoon ñaari gan bi mu ñëwee moom benn gan sax la sët yi daal di ñëw waaw ñuy lekk bi waa ji di lekk fu ne mu di fa tibb doom ji di morom bi di lekk mu daal di ni ko beneen xale bi de ni ko daggal ma lee ci biir ndab li nga tegal ma ko mu gis lu nekk ci kanamam mu ni ko jox ma may ma ci lee nekk sa kanam nga tegal ma sama kanam gan gi daal di ne ñii man mii la ñuy yar ñii wonewuñu dara li ñuy wone yépp man lañ koy jox kon nag su ma demee man tam dinaa yaruwaat jéem a def kon jéem a yar sa njaboot ba nga xamante ne ak yar sa bopp xam nga yar sa bopp dafa am solo soxna Njéeme gis nga yàlla borom bi subhanahu wa taala xam nga lan lay bége ci jaamam yar gi mu yar boppam ci booy julli li mu la wax ni la ixtidaalu wa tumaaniyatu yamoo ak dal nit dafay dal surtout ak dal waaw surtout dal ak dal da nga naan teg yàlla foofu lay kontaane ni ngay yare sa bopp ci booy jàpp bañ a ëppal ndox mi ni ngay yare sa bopp bu booy julli yu set yi ngay sol ni ngay yare sa bopp ba booy ñaan yàlla sax ni nga koy ñaane ak ni ngay waxeek moom ak teggin yi ngay am macha allahu taala loolu jullit bu nekk te da ko war a comportement boobu la mag ñi amoon waaw mag ñi amoon yaru gis nga Babacar fa mu daan jàppe ndeysaan macha allah bu daan jàpp bool ba mu daan jàppee noonu wallaay ndox ma di ca tuuru wallaay xoolo orma googu xoolu boobu xorma xoolo boobu xorma ndeysaan dañu daan seeti Papa Serigne Mbaye Sy Abdou maa ngi koy nuyu au passage ak njabootam gépp waa kër Maam Cheikh Sidil Hadj Malick gépp gis nga bu ñu masaana ñëw dem fekk ko daara ja gis nga bu toogee ba ni comme ni booy julli ni ngay toogee banque say tànk waaw noonu lay toogee ba yow yaay sentir ni moom lii mu toogee metti na peut-être tànkam yi nagam nga di na ko wala yërëm dara. ndeysaan léeg-léeg ndeysaan mu toog ba yàgg xaw a kii nga xam ne kii ni mu def mais lan moo koy def pour jàngal nit ñi rek ni leen nit dafa yaru wallaahi macha allahu taala kon soxla Njéeme nañu yaru yaru yar njaboot gi te xam ne yàlla ci yar lay defale nit lu nekk te ku ci nekk dalaa dénk te sàmm bu ne dana la laaj ëllëg noo sàmmee woon Chérif waaw kay kenn ku ne sàmm nga te ku nekk la nga daan sàmm daañ la ko laaj dana la ko laaj am solo Chérif yaa ngi ne woon savoir vivre ci biir entreprise yi ak feneen foo xamante ni sax du entreprise parce que mbedd mi rek sax comme ni ko yaa Seyda waxee léegi nee na mbedd bi ñu ci bari dañuy jekki ne mbeddum buur la ba tax na lu la neex rek def fa bu la neexee tuur sa petite bu la neexee ibbi sa rigole bu la neexee def lu la neex loolu ci manque de savoir vivre la ndax buur buntu këram kenn du fa tuur ndox. soxna Njéeme xam nga booy delloo lépp suñu borom. waaw buñ ko doon wax du tubaab. da wax ne nous avons descendu nos versets. pour les gens doués de savoir. dëgg la de raison. ak de réflexion. waaw maanaam wàcc nañu. suñu aay yi pour borom nit xam-xam yi. xam-xam yi. borom xel yi. waaw ak ñu jëriñoo seen xel. waaw ko Seyda waxee maanaam xel buy mbalax moo gën xel bu ni tekk daas paaka te daggoo si dara loolu amul njëriñ. dëgg la mais boo xoolee itam su affaire savoir vivre. dafa am tout le temps éducation daf koy lal. waaw parce que lépp day dellusiwaat. su tarbiya. waaw mais éducation. xam nga affaire éducation. dafa am ñett yoo xam ni dañ toppalante. waaw da ngay yar. waaw da ngay yiir. dëgg la soogaa yërëm. dëgg la mais léegi dañuy yërëm. daal di yiir. daal di yar. soogaa yiir soogaa yërëm te yërëm warut a jiitu si yar. déedéet. ndeysaan Pape Malick waxtaanam dafa neex te am njëriñ ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. waaw kenn du wax ni dafa teel. wante wax dëgg yàlla lii ñuy jot a gunge su àddina am na ay jàngat yu bari ñu si daan am. wallaahi dafa daan wax ni Pape Malick Sy dafa daan wax ni
nit pour mu sàmm ngorom sàmm jomam il faut que mu ñeme xiif ñeme rafle ñeme ñàkk waaw nit tant que ñett yooyu ñeme woo ko waaw di nga mën a jaay sa ngor wala sa jom waaw wala lekk jël loo xam ni moomoo ko waaw te tegalul la fa wallaay wala lu la lewul wala nga ñaan koo warta ñaan wala nga laaj ko warta ñaan wallaahi te fekk xëy na bu la ko joxee boo reeree balaa ngaa yeewu mu rees te fekk yow sa ngor ba nga jaay dem na wallaahi dem na bàyyi la fa fekk ne ñàkk tax na nga ñànki gis nga dañuy wax ni lim bi yëpp mënu ko jeex kuy jàngale kenn waru ko dog sax du ko nuyoo dëgg la kuy lekk ndax mën na jaawale la muy jàngale kuy lekk kenn waru ko dog su waxtaan dëgg la ndax mën na fot kuy compter xaalis kenn waru ko dog su muy compter xaalis te mu juum lu ñu doon wax su teggi ni dugg su kër jàmbur bu fekkee yàlla may na la xaral loo xam ne balaa ngaa ñëw kër jàmbur war nga ko mën a yëgal nga yëgal ko moo gën parce que boo xoolee ñu ni borom kër balaa ngaa dugg sa kër na nga ko yëglu waaw la sa mag nag koo xam ni dëkkul sa kër gi moom daa war a yëgul lu mu ñëw waaw dañ lay wax booy gane nit ñett diine lislaam ñett fan la may sa ngan gi jeex leneen nga si yokk yaa si yokk bonus mais sa gan gi bu mis yi neexee soo si waaw bu kii bi neexee rek te xamul ndax yow dañuy leb bu la teral pour di la si teral boutique ba wala ñu ngi leb nangam fekk la leen ñu kii loolu yëpp dafa bokk su savoir su savoir vivre nga nekk nit mu won la benn photo waaw si portable am ngay dawal portable benn bam la won yemal sa bam la won bu ko bëggee dawal mu dawal la wanal beneen bul ko dawalal sa bopp nga xam ni loolu day dajale ay xeetu savoir vivre ak savoir être daanaka benn kile la waaw diggante lu ñu doon wax ni xale ak mag ñuy wax ni xale ak mag am na savoir vivre bu nekk seen diggante dañ lay wax yow muy xale boo mënee bañ a bokk ak jataay mag moo gën mais boo leen bokkee jataay yow muy xale na nga féete mag bi suuf sa kàddu itam na ko féete suuf nay suufee su kanam mag bul ni jàkk mag bi itam mel na kuy seetaan télé waaw pourtant mag ñi dañ ko daan yare gan ñëw ñu woola laaj la ne la gan bi lu mu soloon ay boo waxee lu mu soloon tey nga de léegi sa savoir vivre dañ lay wax ni bu mag bi waxee lu waxuwul bu ko ci topp bu juumee na nga ko suturaal bul ko tiiñal bul ko tiiñal tiiñal maanaam mooy wan na ni da ngaa juum ba pare joxoñ loolu nga juume bu waree am loo xam ne da nga ko ci taxaw su ndimbal mu yan lu mu àttanul mën nga ko yanle bu fekkee dafa am lu mu xamul nga jàppal ko ci lu mu mënul itam nga jàppal ko ci nga xam ne loolu sa diggante ak nit ñi savoir vivre aussi si sa kilifa war nga sa kilifa fa ngeen du daje war la fa jiitu da ngay xool yow sa sëriñ war a ñëw ba taxaw yow mu ko waroon jiitu wutal ko fa muy toog moom mu jiitu la loolu tegginuwul bokkul sa savoir vivre ki boo ko joxee xorme da nga koy teeru tagal ko sargal ko sa ndigal kilifa warul xam say soxla waaw sa jëkkër ni la ana reer bi nga ni xaar ma àggali kii bi wala yow kii moo la yëlif fekk la ngay naan café nga góox benn góox mun la jox ma classeur bi nga bëgg àggali sa ndékki ba pare soogaa ko jox classeur yow sa café sedd moo gën sa ndigalu kilifa di sedd moo tax it sa ndénk kilifa itam da nga ko war a sàmm boo déggee ñu wax ndénkaane mooy confidence nga dugg sa bureau sa kilifa ni la bon dañu war a dem Gambie yow dañu programme dem Gambie yow nga génn rek yow sa kilifa yow la ko wax nga génn dem su Pierre Conte ni ko Pierre war nañ dem Gambie dem su madame si war nañ dem Gambie wala dem sama stagiaire suñu stagiaire Gambie bi yow rek la ko waxagum de moom wax la naka la ñuy dem wax la ba yow sa kilifa lu ñu wax ni paaka warul jiitu kii su mbaram dafa am loo xam ni kilifa gi su boppam nga war a bàyyi moom mu waxal ko boppam mën na la nag wéet ak yow
jox la confidence boobu nga war ko sàmm. bokkul savoir vivre. nit dee lu ko rey yàllaa ko rey. waaw dafa feebar lu ko jot. du laaj bu rafet. am na ñetti laaj yoo xam ne gars yi dañ koy def de. yaa seen ba démb bari na fi. dafa bari am na ñetti laaj yoo xam ne du ko laaj sa kilifa du teggin foo nekkoon foo jóge woon. ak foo jëm loo doon def ak foo jëm. ak yow koo doon waxal. ak foo jëm ak koo doon waxal ku waxal téléphone nit. ko doon waxal lu ci sa yoon. léegi mag moo war a wàcc fekk xale mais xale warul yéeg fekk mag. man mën naa gis xale ku ma féete. mu def ndel ma raay ndelam. waaw mais xale. warta yéeg du laal raay sama leel. parce que dañuy wax ni dëgg. Pierre a ngi toj. lu ñam xale moo gën lu ñam mag mais léegi nag lu ñam mag ay ëpp lu ñam xale. xale yi bu ñuy wax ak yow nii ni la mais père da nga yaakaar yow ñoom yàlla bokk lel. dëgg la façon bu ñu lay waxee ni la père da ngay mujj sax yow mu nga xam ne da nga leen mag mat leen bàyyi wala nangam fu lay waxe wallaay. boo leen jéemee yedd sax. ñu gis seen bopp wala ni yow. wallaay xam nañ loo xamul. wala duñ la jox worma. trop doy waar xale yi la ba nga def. li Babacar di bañ ñu wax ko. te gis nga yaa ngi ci xale yi rek ba tey. loolu lu muy yàq. te da nga leen di jàngal rek. ñaar rek moo si nekk diggante xale ak mag. waaw waaw. mooy yërmande bu mag bi du am su xale bi. te moom mu jiitu ko sul mu xam. wala lu mu mën ak lu mu am. mu sedd ko xale bi. nga xam ne xale bi fa mag bi jaar doon faqastalu taq ban xale bi mën na fa sax bañ taq ban. ndax war na ko fu mu war a jéggi war na fu mu war a kii. tracel na ko daal boobu tracel na ko. yërmande googu. day wàññeeku. te damay faral di wax ni xale yi ñoo war a jege mag ñi. ndax ñaar a ko waral. lépp lu nit du def. xel ak doole ñooy ànd du ko def. mag mu la yàlla may xel. xale mu may ko doole. mag ak xale bu nu àndee ku mag ki day abal xale bi xelam. xale bi abal ko doole. dëgg la bu nu tàqali ko xale bi day yóbbaale doole ak xel mag bi. mais mag bi mënul yóbbaale doole xale bi. xelam rek la dese. kon xel moo war a dem. lu Seyda waxoon ni nit ki da ngay xelu. reporter làmb yi sax bëre buy am. dañ la wax balaa ngaa song da nga xaar ba gis bunt. nit dañ ko war a yar su dal. dëgg la su teey. su bàyyi xel. su nemmeeku. te lu si jiitu boo bañee ñàkk am savoir vivre da ngay njëkk yar sa cër. yar ko yar goo xam ne. sa cër bu suy jóg rek na fexe ba tàggu sa xel. bu am solo. waaw lu bon mooy sa cër du dem te tàggul xelam. dëgg la maanaam romb benn frigo rek fël rek buntu. man damay tàmmal bom même bu mu wëree ni kenn nekkul si biir. damay fëgg taxaw dal la. waaw ak diir. ndax ka nekk si biti mën na bañ a gis ku dugg yow nga ñëw rek ubbi bunt bi dugg te lu ñu doon wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daawul bett kenn. daawul bett kenn. danaan yëglu. te bu daan ñëw jaakaarloog bunt. bu daan ñëw du jaakaarloog bunt. day ñëw féete bunt bi ndeyjoor wala mu féete ko càmmoñ. lu tax mu bañ a jaakaarloog bunt bi ndax bu fëggee nit ubbi rek. bëtam mën na ko jiitu si biir. mën nga bañ a dugg mais sa bët mën na dugg. dëgg la bët dafa sob bët moo xool boo demee su réew kaw gi. di nga gis dañuy def mbañ gàcc. dëgg la buntu kër gi du am buntu. wante diggante dina am benn sàkket boo xam ni. boo rombee doo seen loolu ñu si bañ. te maam sëñ Tuubaa daf ko tënk nee na. bul dugg mukk te daf si boole mukk. su néegu jàmbur. te yëgluwuloo. te xaaroo ba ñu la aksil nga soog a agsi. dëgg la chéri loolu nag day xeetu savoir vivre. dugg kër jàmbur. am na benn xale bu mu doon liggéey ñëw rek mar ndox rek ubbi frigidaire bi. man ko looy man damay naan man ko doo yëglu yow da ngay liggéey rek. bëgguma tudd waaso rek man ko boo ñëwoon fekk bopp bu ñu congelé foofu lay wax. sa balaa may tudd waaso sax ñu may mer. man ko boo soxlaa da ngay laaj. douche bi boo soxlaa. laajal ni dama ittoo dem douche bi. bu ñu xamee ni robinet dafa tëj. wala satala bi amul ndox ñu rootal la moo gën nga dugg si douche ba pare. ittewoo ndox robinet bi tëj satala bi nekk fi ngay woote pour ñu lay wallu si. te am na loolu yëglu. te loolu yëpp. dafa nekk xeetu savoir vivre ñëw kër jàmbur. fekk ñuy seetaan télé ngay changer télé bi. dëgg la nit daal war nga yar sa bopp. yar sa cër am teewlu am dallu
am bàyyi xel ba nga xam ni lay sa place nga bàyyi ba ñu wax la ko moo gën nga toog fa lay waxal jógal. dëgg la Chérif jërëjëf yaa Seyda xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo ndax waxtu bi jeex na. macha allah taala macha allah li duuf ci nag bi xajul ci cin li moom buñ ci doon wax moom yar moom moo ko lay taay rek buñ ci doon wax. waaw macha allah comme ni ñu ko doon waxee rek. moom yara ko ngemb dëgg la waaye nag ñu delluwaat rek toog suñu ruq mën a kan. seeytuwaat suñu bopp. te xam ne ñun ay doomu jullit lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu yàlla roy loolu moom la ñuy roy. wallaay barkalla macha allah taala may ndeysaan di toujours rek maa ngi am mbégte rek bokk ak yéen ndeysaan plateau bi soxna Ndiémé ci sa noir et blanc macha allah taala ci beige marron bi tabarkalla waaw ñuy partagé lu am solo la tabarkalla mu mel nii may ndeysaan tatagal rek ki nga xamante ne moo ma solo lii nag di Adama Diop ndeysaan Adama Diop dëkk fële ca zone A di sœur ci Ajaratu Ndeye Saly Diop suñu yaay suñu xarit di ministre de la femme di nuyu ñoom Adji Marème Diop ñoom Ndeye Saly Diop bëla lañ waaw Ndeye Saly Diop ci coalition bi waaw xaw ma ndax yaa ngi politique man politique gu ma sama yaay la kooku moom ndomba tànk bi dañu fee fekk ndax damaa judd fekk sama ñoom yaay ak sama maam yi di ànd ak ay maamam sama yaay di ànd ak ay yaayam moom sama yaay la sama xarit la bi may xale tout tànk loolu yàgg na du tey lii da ko cee fekk macha allah taala ñu ma bëgg la ñu ne lañ may defal sa yaay la waaw sama yaay wallahi sama yaay la suñu yaay la ñun waaw insha allahu taala dinañ ko seet sax di jigéenu Chérif ku baax la waaw di jigéenu Chérif macha allahu taala di jàppale jigéen ñi nag te yàlla rek tax dëgg la loolu moom social ci dëgg la lépp macha yàlla allah dolli sa jàmm elle fait un travail sama yaay booy nag remarquable Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay di ko wàcce waayam di nuyu nag Pape Anne bu TFM di nuyu waa aajowoo jàmm ñoom Pape Imam Moussa Gueye ak ñoom Pape Bili Pay ak ñoom Pape Maodo Diène maa ngi ziyaare sama papa yooyu nga xamante ne ñi nga fi wax ñëpp Moustarchidine la yàgg na macha allah taala ak suñu papa Chérif ma nekk amo Ibrahima Aïdara Chérif Ibrahima Aïdara à Tijani ma ngoog ñi ngi lay wàcce sa wàccuwaay ñu ngi koy ziar lu macha allah di nuyu nag Serigne Makhtar Ndiaye ak Tijani Al Amin di ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko lu mu ci nësër bëgg ko ci rek yàlla na ko ci yàlla defal suñu nijaay di nuyu Pierre mi janoog ak madame si wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gis ngeen yaa Seyda tàggoom dafa neex Chérif waaw man maa ngi nuyu tàggoo nuyu ma waa Sénégal waa Gambie lay nuyu waaw kay xam nga loolu damay jéggi frontière yi da ngay jéggi du nuyu nag nuyu leen si anglais rek du nuyu itam suñu isalo Gambian suñu benn stagiaire bi nga xam ni dafa nekk sama soppe xam nga sëñ Babacar Si dafa daan wax ni boo développé waxtu bi benn jeex noonu ëpp na wante nee na téeméer am du jàmm doyul wallaay xam nga boo si amee benn dara du doy maa ngi koy gërëm di ko sant moom su soppe gi ndax yombul daal ngay am soppe dëgg la li itam du wax ni delluwaat rek ni savoir vivre moom bul ñëwaat dama si delluwaat dama ni même sunu yàlla sunu borom booy dugg si jàkk nga jiital sa tànk ndeyjoor bañ a def comme sunu mag ñi doon def boo jubloo penku bul tàllal say tànk bañ nañ ko ñoom buñ daan tabax gànnuwaay sax duñ ko tabax mu jublu penku booy tuur ndox nga bañ a jublu penku loolu yëpp dafa xeetu savoir vivre la su wàllu diine goo xam ni booy joxe nga tàmbali joxe ndeyjoor booy bu ay mag toogee nga tàmbali joxe ay mag te waxtu bi xoj na kon nga xam ne loolu yëpp daal Babacar loolu yëpp daal man de yem naa su foofu daal kenn mënu ko wax lim ba mu jeex xam nga man du ma tàggoo ndax barew may am di jàmm jërëjëf Cheikh lu dul ñu ngi kii lay maa ngi gërëm yem di la fii sant daal ba beneen incha allah rabbi Babacar yaa ko gisandoo de wax naa ko ba toon waxtu bi jeex na mu bañ Chérifa Ngom Gambie la doon tàggu fa tàgguwaale waa Washington DC ak Isolo fële sunu ca stagiaire États-Unis waaw. nee na ñoom Ami Niang ca États-Unis Chérif nee na mi ngi leen di ziar yéen Gambien yooyu nekk fële ca Washington ak ca Atlanta mangook woote mbangook Chérif nee na nuyu na leen ziar na leen yéen ñi ñu doon seetaan tamit ñi ngi leen di nuyu di leen ziar may gërëm nag bu baax di sant ki nga xamante ni moom ànd ak man di style ñoom ci ay choix bi ngeen gis ma sol démb ak bi may waaj a solaat yëpp style ñoom
ñoom ñoo ma ko jox ànd ak man ci émission jamonoy tey ñi ngi nekk fii ci Sicap Foire numéro de téléphone bi dinaa ko joxe bu ko defee boo leen bëggee yu oyof yu robb yu baax yu neex yi rek da ngeen di dem ànd ak Cheikh Mbacke ma nga foofu ci style ñam di xale bu xarañ di consommer local lépp lu muy def rek fii ci Sénégal la koy defee macha allah te yamul ci yëre rek ay dàll ak ay saag ak ay pochette ak lépp lay def boo leen laggee ba foofu di ngeen gis style ñoom li ñuy def du ñàkk sax nag ñu ñëw fii ci jamonoy tey ñu woo leen ñu ñëw ànd ak ñun loolu yëpp mën naa nekk di leen gërëm di leen sant ci teew bi ak ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci seen émission jamonoy tey ñu leen di dig daje ba ëllëg incha allah rabbi